ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. yóbbulu fajar gi bismillah. mas naa am ku doon jàng xasida ak midaad yi ba am bayit bu mu yegsi Sëriñ Tuubaa dégg ko wax ne nañu ko wol kookii. bi ñu woowee kooka mu ne ko ana loolu yi nga wax ku ko wax. kooka ne ko nee nañu yaa ko wax. bi ko sëriñ bi di laaj nag daa fekk mu laxasaayu moom sëriñ bi ne ko dama foogoon ne daa am ku ma bëgg a jiitu ca sama sang ba nga bëgg a laxasaayu waat. daa di ne taxaw leen tuuti ma bëggal leen ci loolu. daa di dugg ca biir génnaat bi muy génn mu dajee ak sëñ Mor Talla Fall ne ko kooku kan la mu ne ko mën a Mor Talla Fall mu ne ko waaw kay Mor Talla saa borom nee na ngeen wax li ngeen bëgg ma sàkkul leen ko mu defal leen ko. sëñ Mor Talla xaw a yeex sëñ bi gëddu ko ne ko neel ak taalibe neel ak taalibe neel ak taalibe ñeent jàmm. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.